mbokk internaute jàmm sëkk tuuti ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen jox kenn ku nekk seen wàccuwaay di leen ñaanal yàlla bis bi nga xam ne di bisu kiin bisu ñaan bisu jéggalu bisu jéggalante da nga ñaan yàlla yàlla nañ ko teewee ak ñu bari te at mu ñëw dàkk ma ca def macha allah comme ni ngeen ko gisee fii ci Thiaraba Gossas julli nanu ñaan nanu macha allah kilifa yépp teew nanu njaboot gi yépp teew nanu ko gis bis bi macha allah taaru na macha allah te tegu na ci yoon ñi ngi taxaw ak Serigne Mohamed Seck ñu naan ko borom cër ibn Serigne Tala Seck ibn Serigne Saada Seck ibn Mama Martal Seck góor gu mag ibn Sidi Mujahid Mam Omeri Ndak Seck sëñ bi ñu ngi lay ziar Seck di la jox sa wàccuwaay di la ñaanal yàlla taxawaay bi yàlla na yàgg kenn ku ne gis na taxawaay yi ñu amal ci biir koor gi macha allah loo xam ni vraiment daana fi am mais nii mu fi amee nii macha allah mën naa ni mosu fee amee nii mooy depuis koor gi kaamil lañ tàmbalee ci ndorteelu koor gi ba ni koor gi jeexee ñu wàccee kaamil gi loolu nekk lu ndaw te it nekk na lu rafet ci diine ji ndax kenn ku ne xam na ni Thiaraba dëkku diine la kenn ku ne xam na ni Thiaraba leeru alquran ak leeru la ilaha illallah ak leeru sayyiduna muhammad moo fiy daw kon nag boo leen nekkee ay ndaw di ko dundal jaajëfal leen tamit soññal leen encouragé leen day baax bu ko defee sëñ bi bis baa ngi noonu noo gisee sëñ bi bis bi waaw sëñ mohammad ndaw rasul ñu ngi lay nuyu bu baax a baax yow tamit di la ziyaara di ñaan yàlla yàlla ñu yàlla boo leen nangul ci bis bu mag bi ni ko imam waxee léegi ne sàn dafa daw yaram ñu ni yàlla dafa wax ni bu ngeen wooree weer ba weer wi jeex génn leen ngeen romb armée bi dem ba ca àll ba ngeen toog fa su ngeen demee du ngeen fa def lu dul ma jéggal leen rek ngeen ñibbiwaat te loolu sëñ bi loolu ak sant yàlla la kon nag ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax comme ni nga ko waxee léegi bis bi weer wi dundal nañ ko ci alquran parce que yonu saa salam moo ko waxoon ni weeru koor bu ñëwee na ngeen ko dundal ci alquran ci jàng alquran ci def ay nawafil ci zikkar ngir yàlla bu ngeen jugee ci weer wi laallakum tattaqun ngeen am ak ragal yàlla moo tax waxoon na ay jeexantal yoo xam ne bu ngeen ko gisee xam leen yàlla nangu na seen koor bu ngeen ko gisul xam ne yàlla nangu leen seen koor mooy bu ngeen jugee ci weeru koor gis ni am na am ngeen ak ragal yàlla yu bari ñemewu leen koo def jàpp leen ni am ngeen seen koor yàlla nangu na ko waaye bu ngeen jugee ci weeru koor ba pare yëg ni yéen seen jëm bopp tey ngeen gën a mën a def ñaawtee wala yu bari tey ngeen ko gën a mën a def jàppal ni yàlla nangul la sa koor kon nag ñu ngi sant yàlla tey ñaan yàlla yàlla nangul ñu suñu koor macha allah rabbi di la nuyu di la ziyaara di nuyu nag waa Jàmm Sekk TV ñoom seen taxawaay am na solo ci dëkk bi ci diine ji ak taxawaay yëpp macha allah jërëjëf sëñ Mohamed sëñ Mohamed dañ lay laajaat beneen question rek mooy lan ngay soññaat ñi nga xam ne mooy ay ndaw nekk ci dëkk bi te it et puis ku ne xam na ni dëkk bi dëkku diine la te it taxawaay bi aussi yow nan nga gisee taxawaay bi ak ndaw ñi ban soññi nga leen di jox waa alhamdulillah sant yàlla mi ngi am parce que boo xoolee ci ginnaaw tuuti lii am ni amul woon ci ndaw ñi ni ñu ton yi taxawee dina imam wax na ko léegi ci xale yi ni ñu fonkee jàkka jeeg ni ñu ko bëggee ak yooyu loolu ak sant yàlla la su ko defee nag am nañu yaakaar ni bu ñu demee fii ak ci kanam insha allahu rabbi ndaw ñi danañu gën a bëgg diine danañu gën a bëgg yàlla waaye danañu gën a nangoo jaamu yàlla te loolu mooy li nga xam ni mooy dundal diine dañuy wax ni ay ndaw ñi nga xam ne ñoo war a doon i mag yi ëllëg kenn ku nekk boo bëggee xam say mag yi ëllëg ni ñuy mel xoolal sa ndaw yi tey ni ñu mel dëgg la c' est sa ndaw yi tey ni ñu mel noonu la say mag yi ëllëg di mel soo xoolee say maanaam dañuy wax ni mag buy defuk caay-caay maanaam jàngu ko da koy tari loolu lum nekkee woon kon sant yàlla la ñu gis ni xale yi ñu gis ni tey ji ci dëkk bi ci tagg yonent bi ñi nekk ci jumaa yi ñii di nekk ci daayira yi nangam ak nangam di xencu diine suñu màggaalee ak nii am nañu yaakaar ni diine dana gën a am doole ci Thiaraba ak li ko wër loolu nag ak sant yàlla ñu ngi ñaan yàlla yàlla bu cat bi ba amin yaa rabbi jërëjëf sëñ Mohamed ñu ngi lay jaajëfal Seck jërëjëf macha allah kaddu yu am na solo ku ko dégg xam ni fees na dell ak njariñ yàlla nañ ko dégg sa tuñ ko déggee yàlla nañ ko topp ci barki Seydouna Mouhamad ñu ngi jaajëfal internet yi seetaan Jàmm Sekk TV di leen wax ni ngeen wéy di abonné ngeen wéy di suivre seen chaîne Jàmm Sekk TV ndax dëkk bi la fi nekkal gox bi la fi nekkal képp ko am événement boo xam ni bëgg nga ko jàllale contacté Jàmm Sekk TV di na ngeen jëf déwénati inshaallah Allah
Thank you.
Yalla yalla fayle
taxaway rafet taxaway rafet na yeen secrétaire président daïre serigne cheikh ndjay ak njabot bi yépp ak njabot tabarakallah tabarakallah yalla yalla fay leen yalla yalla fay leen yalla yalla taxawul leen yalla yalla taxawul leen yalla yalla dimbali leen yalla yalla dimbali leen yalla yalla sutural leen yalla yalla sutural leen ci barke alcorane barke yonent bi barke yonent bi barke cheikhou tidiane barke cheikhou tidiane waye di ñaanal nak waye di ñaanal sunu mak suñu mag serigne mam tala sek mam tala sek mi nga xamne moy suñu mag moy suñu mag ci khalifa baye sada moy suñu yaakar tay moy yaakar tay ak ëlëk ak ëlëk nek khalifa ci dëkk nek khalifa ci dëkk nek khalifa baye serigne nek khalifa baye serigne alfa baye serigne jotaay bi noko daan bok noko daan bok mu taxaw taxaway serigne bi taxaway serigne daan ko def nako serigne ko def nako serigne bi daan def taxaw ko ci taxaway imam taxaw ci taxawayu kërëm lepp imam joyelat ko ci imam joyelat ko ci kërëm mu wolu imam mu wolu imam imam wolu ko imam wolu kon imam and bobu imam and bobu yalla ko yalla gëna yalla ko yalla gëna serigne mam tala yalla yalla dello yalla yalla fuddu bopam yalla yalla fuddu bopam yalla ko yalla may wir yalla ko yalla may wir yalla ko yalla dello yalla yalla dello sigo ci mbolo mi ci mbolo mi yalla ko yalla dello sigo yalla ko yalla dello ci mihrab bi ci mihrab bi djuma ci don taxawé la don taxawé dan war julidi taxawé sen diiné taxawé sen diiné taxawé sen farata taxawé sen farata taxaw ci dëkk bi taxaw ci dëkk bi taxawayu mat sa taxawayu mat sa serigne bi serigne bi yalla ko yalla dello yalla yalla dello sigo ngoy ñaan yalla ngoy ñaan yalla diko ñaan yonent bi diko ñaan yonent diko ñaan ci barke mag ni diko ñaan ci barke mag ni diko ñaan diko ñaan ci barke bis bi ci barke bis ak barke mbolo mi barke mbolo mi jaden jeuf mere gene jeuf yeen jabor bi jabor bi serigne mohammed serigne mohammed serigne cheikhou serigne cheikhou serigne amari serigne amari yeen ñi nga xamni yeen ñi nga xam yeen lay njabotu cheikh tiaraba yeen njabotu cheikh tiaraba lu ngeen gor gor yeen gor gor doyul doy sen mam de sen mam da bayyi won lepp da bayyi won lepp ngir diine ngir diine kon nak kon ku ñu sa mam ku sa mam moy amari ndak moy amari ndak moy sayyidina ali mamoud moy sayyidina ali mamoud moy mamar tala moy mamar tala moy baye sada moy baye sada war nga defarat war nga defaru saw doxine saw doxine war nga defarat war nga defar saw togi saw togi gor gor lu len gor gor lu len ci diine ji ci diine ji yeen sen alal du dara du dara diine kep la diine rek la lu ngeen japp lu ngeen am lulul diine lulul diine luñ japp luñ japp lulul diine lulul diine lolo shaytanel lolo shaytanel kon yeen ngi ci yoon wi yeen ngi ci yoon wi yalla len yalla saxal ci yalla saxal len ci yalla len shaytané xeexlu yalla len shaytané xeexlu yalla len kep xeexlu yalla len kep xeexlu ni ngeen ko bokkale ni ngeen ko bokkal seenu mass di seenu mass ngeen di and ak ñoom ngeen di and ak ñoom di jappalante di jappalante ndaw rasul ndaw rasul ak mamadou cham ñoom ak mamadou cham ñoom ak xalé yeen ñep ak xalé yep imam serigne dam sek imam serigne dam sek serigne bara yeen ñep tabarakallah serigne aliou serigne aliou ñi ngi leen di sant ñi ngi leen di sant baye goro fay baye goro ak serigne dam diop serigne dam diop tabarakallah tabarakallah ñi ngi leen di sant ñi ngi leen di sant ñi ngi leen di gërëm ñi ngi leen di gërëm ñi ngi leen di ñaanal yalla ñi ngi leen di ñaanal yalla yépp sedd na xol yi sedd na kontaan nañu kontaan nañu deg nañu deg nañu suñu xol sedd na suñu xol sedd na ngi ñaan ci yalla ñi ngi ñaan ci yalla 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 fajj aaju yalla yalla fajj aaju kep ku fi joge kep ku fi joge yalla yalla fajj aaju yalla yalla fajj aaju kenn ku ci ne kenn ku ci ne aaju bo fi dikka aaju bo fi dikke so dello so dello yalla nga yegni yalla nga yegni yalla fajj na yalla fajj yalla man nako yalla man nako sañ nako sañ nako yalla nako yalla def yalla nako yalla julli gi julli gi yalla bu mu nek yalla bu mu nek sunu mujjantul sunu mujjantul yalla nako julli wat yalla nako julli wat julli yu bari ci julli yu bari ta julli gunu julli julli gunu julli yalla nako yalla nong yalla yalla nong yalla nako yalla bar yalla nako yalla bar waye di ñaanalat timit ñaanalat baye cheikhou tianaba baye cheikhou tianaba ndax mom lañu am mom lañu am tay ji tay ku bëgg gis mamari ndak gis mamari ndak dem gis baye assad dem gis baye assad di nga gis mamari ndak gis mamari ndak ku bëgg gis mamar tala ku gis mamar tala gis baye ibrahima sek gis baye ibrahima sek soko xole bo xole as dang ko ci gis dang ko ci gis kon fa tabarakallah tabarakallah mom lañu am mom lañu am moy suñu cieur moy suñu cieur mom lañu yalla jox mom lañu yalla jox lañ ci japp lañ ci japp ta gor gorlu ci gor gorlu kilifa nak kilifa da nga cey gor gorlu da nga cey gor gorlu yalla dimbali la ci yalla dimbali la ci ndax yalla moy fay yalla fay yalla kenn ku ne yalla kenn ku ne mo la gëna jigé mo la gëna jigé sa buumi xol sa buumi xol ta kenn ku ne kenn ku ne nak say jëf rek say jëf la yalla di fay la yalla di fay bay assan bay assan bu nu xol dara ci jëmum bu xol dara ci jëfum xam nga lu ngay xol ci mom lu ngay xol ci mom yalla yalla rek ak yonent bi ak yonent bi ak mag ni ak mag doomi mag ni la doomi mag ni la mo fi représenter mo fi représenter ma amari nda ma amari nda mo fi représenter mo fi représenter mama martala mam martala lan xol lol ci mom ni xol lol ci mom lenen lu nu xol ci mom lenen lu nu xol ci mom shaytané man shaytané man bu ne jak bu ne jak gis ma amari nda gis ma amari nda gis cheikhou tianaba mam cheikh tianaba mama martala mama martala gis seigne ibrahima gis seigne ibrahima dama ne dene kenn lu dutul tayal kenn dutul tayal ndax mag ni mag ni ñom rek ñom rek lañu am lañu am luñu am rek luñu am yalla ak seen bax yalla ak seen bax mané jaay kang sét jaay kang sét bay khalifa bey khalifa bey serigne atou serigne atou chef de village chef de village yalla yalla fay leen yalla yalla fay leen bay gor mak bay gor mak ci se jere gene ci se jere gene def tala ndaw serigne tala ndaw bay tam sir tam sir ndaw bay seydou serigne serigne yeen ñep ñep bay tala jagal bay tala jagal ñi ngi leen di sant ñi ngi leen di sant president serigne tala khar jox president serigne tala ñi ngi lay jox sa wacc ñi lay jox sa wacc ñi ngi lay ñaanal ñi lay ñaanal ñi ngi lay sant ñi lay sant ñi ngi lay gëreem ñi lay gëreem yalla yalla taxaw yalla yalla taxaw yalla yalla barkel yalla yalla barkel barke alquran barke alquran ki yonent bi barke yonent
daan Dieye. Sa Dieye. Ñu ngi koy nuyu. Ñu ngi koy nuyu. Di ko ziyara. Di ko ziyara. Di ko jox wàcc waay. Di ko jox wàcc waay. Baye Moussa Dieye mii nag. Baye Moussa. Noo ngi koy beral cant. Ñu koy beral cant. Di ko ñaanal yàlla bu baax. Di ko ñaanal yàlla bu baax. Doomi mag ñi la. Doomi mag ñi la. Waaye asgor pir la. War la. Nit ku yiw la. Nit ku yiw la. Nit ku jàpp ku njàmbaram la. Njàmbaram. Waaye ku fonk diineem la. Fonk diineem. Ku téye ngoram la. Fonk téye ngoram. Ku ko jàppit. Ku ko jàpp. Jàpp asgor. Jàpp gor. Kon Baye Moussa. Baye Moussa. La sa maam nekkoon. La sa maam newoon. Rëccu ba am lim am. Ba am lim am. Yaa nga ca. Yaa nga ca. Sa boo ci jàppee. Boo ci jàppee. Insha allah. Insha allah. Di nga am li mag ñi am. Di nga am li mag ñi am. Jërëjëf Dieye. Jërëjëf. Yàlla yàlla guddal fan. Yàlla yàlla guddal fan. Xaale jërëgen jëf. Xaale jërëgen jëf. Kontaan nañ bu baax. Kontaan nañ. Kon imaam. Imaam. Kaddu yooyu rek lañ doon defal. Jotaay bi nañ ko yemale fii. Walaay. Ndax lépp daa tàng. Lépp daa tàng. Heure bi heure bi jot. Heure bi jot. Kon fa tubaarakallah. Kon fa tubaarakallah. Ñu ñaan. Ñu ñaan. Ta dellu kër ga. Dellu kër ga. Aouzou billahi mine cheikh. Amin. Bismillahi rahmaani rahim. صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما احرق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقداره ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى اله وصحبه وسلم ربك رب العالمين اللهم امين يا رب والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا رب.